ñoo ngi gërëm président Ousmane Sonko ren am nañu ngooñ am nañu gerte daarekal Ousmane Sonko daa yow jigéen ñi wooñu jig ngañu lépp jaar na yoon maa ngi dégg nag Barthélémy Dias naan yambar Barthélémy Dias yow yaay yambar parce que yow fii nga dem dajale Pape Djibril Fall neno baxal Bougane Gueye Dany ak borom ñaare bopp yi cal na boobu ngeen dem amul lu ñett nit biti yéen bu dee ñàkk jom wala yambar yow Barthélémy Dias yow yaay yambar bu doon jaay yambar ñiy jënd yambar ci yow la ñuy ñëw jënd yambar yow Barthélémy Dias yow doo dara Babacar Fall dégg naa ko bu dem ci mu naan waaju gàtte gi Cheikh Bara Ndiaye bi soo morom bi soo nawle yow da ngaa réew yow Babacar Fall yow nit ku réew nga nit ku xamante nga waaye nag ñun moom dañuy wax ak ndaw sale tudd Aïssata Diop Fall ku gis kanamam nga gis yaramam xam ne kooku nitu dafa am ay rab ku am rab nag kenn du wax ak moom nañ koy muñal waaye ñoo ngi jaajëfal président Ousmane Sonko ñun ay xaram lañu mbaa xam nga ñun ay xar lañ xaru Ousmane Sonko lañ ñun Sonko lañu gëm si Sonko lañu tàmbalee ci Sonko lañu yem loo jot ak Sonko yaa ko tooñ Sonko yi Sonko du kenn Sonko yi Sonko man maa ko wax ku gëmul Sonko gëmuñu la ku gëm Sonko ñu gëm la maa nga nuyu Lamine Darou maa nga nuyu Kaare maa nga nuyu képp kuy patriote rek maa nga lay nuyu ñun Sonko la ñu gëm am nañu gerte am nañu ngooñ lépp dox na nawet bi macha allah dara namuñu dara ñoo ngi sant yàlla bu baax kenn de Ousmane Sonko ma seetlu bi su ñoo nekkul si kenn jaajëfati